ko moom. vraiment man lii jaaxal na ma sama kër gu ma moomal sama bopp xanaa kenn du ñëw na ma dañ ma koy luweeg nii ngay fi toogeeg nii nga fi duggeeg yu ma xam loolu moom war ta mën a nekk kër gi sama kër la man maa ko moom. waaw yow pare goo ba tey. gis nga de xam nga man maquillage comme dama ko fàtte woon carrément maa ngi jéem est-ce que baax na. ah nice na moom. kon yaa ndegam yaa ko wax de. waaw wuy ma. maa ngi dem tuubu wala maa guddee. xam naa mu guddee dañ may alamaan mais mu fa jógee nag damay jaax ci tafaat dem jël sama xaalis inscription. Mbay am na lu ñaaw te jekkadi te ngaa àgg ci agence boobu lijjanti affaire kayitu kër gi benn yoon mu féete boor moo gën a rafet boo fi toogee ba jékki ndaw di la fi fekk ñaaw na trop. wax nga dëgg xuja kon bu ma xëyee suba naa dem wuyu leen ba xam ñoom lu ñu may doyee. yow Oumy nga génneel ma kayitu kër geeg yooyu defal ma ko ci classeur bu beneen classeur ba comme ça bu ma yeewoo suba incha allah ma dem seet leen ba xam. ban kayitu kër. yow looy wax ni kayitu kër gi ma lay joxoon yow tamit. xoolal loolu nag moom c'est primordial boo ko jëlee suba dès la première heure na nga dem nga inscrire. loolu kay moom parce que sa formation bi il faut nga accélérer. xam nga lu ma lay xamal boo bëggee kayitu kër danga koy uti kayitu kër gi nga ma joxoon delloo naa ko borom. kan nga delloo sama kayitu kër sama kër ngay jël ay di ko wutal borom ba di ko delloo koo ko jox. ma ni may ma sama jàmm laa la wax delloo naa ko borom yàgg naa laa wax nañ ànd nga miti kër gi def sama tur defoo ko bu ma la waxee rek nga bañ léegi nag borom kër gi soxla na kayitam delloo naa ko ko jeex na. waaw suba ma dem inscrire ji incha allah lay wax. wuy ma. nag ma may bu ma may reer nag. à condition nga bañ a guddee. ah yow tam yaa gën a xam man bëgguma lekk man kese kay. xanaa waaw mais soo guddee nag yow tam da ngay guddee ci àll parfois wàcc ma fii man dong moo wéet ba bëgg de. waaw tey dama guddee tey dinaa teel a ñëw. d'accord dégg nga. d'accord allez daw na. waaw sa clé xool ko ba xam fàttewuloo ko parce que man bu may génn maag bon bee génnandoo. non mi ngi nii te damay tëj. fàttewu ma ko. ok bàyyi ma daw te pour loolu ba ma fi jiitoo tu auras des problèmes. allez tout à l'heure. waaw nuyul ma leen dégg nga. d'accord nañu ko dégg. te nga nuyul ma Tafa aussi. incha allah. borom kay bi ngay wax kan la yow la wala kan la. bas jox naa ko bas. kon yow jël nga kayitu kër gi ba jox ko bas. kon ndeke li ngeen di ànd di ruumandaat di wëndeel yëpp man ngeen di kompaloo nga jël kayit bi jox ko. yow nag maa ngi door a xam say pexe. man yi may ma sama jàmm laa wax xam nga lu ma lay xamal waxagoo sa soxla yow waxagoo sa soxla xam nga lu ma lay xamal man mii dama bëgg nga xool ma ci suuf ba ci kaw man danga may teg ci kër goo xam ne sama tur ci nekk. man duma jigéen joo xam ne dañ koy teg ci këru location du ma dëkk ci location du ma dëkk ci baraak du ma dëkk ci kër gu ñu moomul. lu leer nag laa la wax boo ma dul fii kayit boo xam ne sama tur ci nekk dama dul yàgg ak yow te du ma toog ak yow. waaw yow dimbali ma waaye nga jël sama kayitu kër wuruj ko ak sama doom ngeen triandé ko jël ko. man may sama jàmm ak sa ji jaaree dafa ngeen ni lii jaadul dinaa la wan ne kër gi sama du ma dem tey du ma dem ëllëg bu yeboo ay bakkantur fi loolu man maa la ko wax waaye yow yaay kan yow en xuj loolu yoon la. xam nga lu ma lay yëgal lii lépp waxoon naa la ko newoon naa la bés bu ko mu yëgee way wi am daaneel mbay newoon naa la sama doom du wujje newoon naa la sama doom du luyaas ndax damaa bàyyi kër newoon naa la sama doom boo koy wut teg ko ci titre foncier kër ndeyam ngeen lu mu bon bon moo tane ndaxte kat xolal am nañu kër de fa ñu jógee titre foncier la te ñun ñu ñoo ko moom lijjanti loolu nag boo ko lijjantiwul dama ni nga lijjanti ko soo ko lijjantiwul rek sama doom xolal li ma ko wax lay def mott dellu ci sama kër laay def te bu ma demee mu topp. ah ku yow loolu ngay wax. waaw parce que di ngeen a ñëw fii fekk fi kër goo xam ne gii lépp a mat ma dugal leen fii ngeen te yéen sax da ngeen a amul dara yéen seen kër googu Thiès tey mën ngeen a bàkkoo titre foncier da ngeen a am tus warkat yi ngeen doon ak li ngeen di bon yéen lekku leen ba suur naanu leen ba màndi da ngeen a fuuy. mais wuyu ma yow tamit nag yónnee naa ñaari ndaw nga ne yaa ngi jóg te jógoo wuyu ma yow tamit yaa booyam lan la Oumy mbaa dangaa joteeg sa borom kër dangaa joteeg ba def la dara waa léegi lan la nag ani bas gis nga ko
gisee woog Bas waaye yaa booyam jugal nag wax ak man nag jugal na ko bi sama bopp gisoo Bas yaay Bas war na ma yaay war yaay Bas li ma waxoon yëpp dara la ci deful yaay yaay Bas dem na Bas fu mu dem yaay Bas ñibbi na Italie yaay ñibbi yaay Bas ba ma woowee bi ma demee Tafa laa fa fekk yaay Tafa naa def. Ça va bien. Ça va. Ça va. Ça va bien. gëj naa la gis. mbaa yàggoo fi. yaa ngi jàmm tuuti rek. ça va alhamdulilah. Ça va. ça va bien mais amoo problème pour xam fii de. non non non. ah d' accord waaw mais ma wutaloo loo naan ba. ah garaawul merci waay. ah bon. ça va. wala Bas moom gisoo ko foofu. Bas non non non. ñëwagul. kon jotoo ko woon téléphone woon. non daf ma tàgg woon il y a 2 jours na dem Fatick depuis boobu gisuma ko. mais quand même ne woon na ma dinañ daje fii tey. ah bon moom lay xaar nii sax. enfin man de daf ma joxoon document yi ne ma boo ñëwee ma jox la ko. ah bon. waaw. anam moom. ah kon parce que ñu ko gëj a dégg yow. il y a 2 jours ñaari fan a ngi nii mu tàggu ma Fatick boobu ba léegi gisuma ko. ah non kon y' a malentendu parce que Bas mu nga bitim réew de il y a 2 jours ñibbi na. lan bitim réew. Bas dellu waaw. ah déedéet Bas naka lay demee bitim réew yow bi samay papier samay dossier je ne sais pas. non dossier yaa ngi nii moom koy dox ba woon après. waaye mu tàggu ma Bas waxuma dara bu muy dem waroon nañ toog au moins. non peut-être mu ngi ci dossier yi xoolal boo xam rek. ah ma xool. kon yow yëgoo bi muy dem. ah Bas de yëguma ko passeport ah. ok. mais lii sama passeport bu njëkk ba la ana visa bi yi amul visa. seetal ba. lii mooy papier yi ma ko joxoon mais fii dara beesu fi parce que lii rek la la jox. non des na li am na benn note bu ma joxoon ne ma naa la ko jox fii de note baa ngi nii. Tata Oumy waaw Tata Oumy sax la laay wax parce que comme ni ma la koy waxee toujours rek sama jabaru papa nga te yaay du tuuti bon man maa la bàyyil note bi bàyyil ma je suis vraiment désolé nag que li nga xam ne foofu laa waroon présenté wu tey ñëw foofu taseeg yow que defuma ko waaye am na ku ma la booleel muy Tafa mooy nga xam ne mooy presque sama bras droit au Sénégal un homme de confiance koo xam ne lépp loo xam ne rek sama confident sama liggéey bi nekk Sénégal yëpp moom moo ko yore kon yaakaar naa ne doy na ma pour mu représenter ma foofu ma lay gërëm nag di la sant parce que dafa am loo xam ne dama ko ñàkkoon mooy lu nga xam ne suma yaay dama ko bàyyilu woon ak samay rakk ma naroon ko ñàkk mais yow yaa ma jàppale ba ma jotaat ko muy titre foncier boobu kon sama yaay yaakaar naa ne fee mu tëdd dina mën a tàlli quoi yow nag liggéeyal nga ma liggéey bu rëy ku liggéey ku nekk nag mérité nga récompense kon Tafa dina la jox 300 000 yi ci enveloppe bi pour nga mën ko jàppandi si en même temps en attendant yow nag problème boo mën a am maa ngi fi woo ma dinaa ci taxaw muy guddi muy bëccëg dinaa ci taxaw je te remercie et à bientôt merci. yaay Bas nax na ma. waaw lan la non des na fii enveloppe bi. fu ma jëm. yaay Bas nax na ma. non naxu la xaalis baa ngi nii. bàyyi ma soxla ma xaalis. waaw mais yaay yaa ko moom jël ko. man lii fu ma koy waxee. yaay Bas ndekete li ma bëggoon yëpp yaay mooy jël kayitu kër gi ci man yaay. yaay Bas yàq na sama xadduna. allah akbar ay waay xeex nañ ma waay ay waay sot nañ ma waay ba fa muy mujj loxo nijaayam ak jigéenam bii ci kër gi génnuñu ci
ne bu doon mën ak bas rek lii du mës a am sama benn xëy rek xajul ci moom waaye nag dañ maa sot lenn nag laa lay ñaan fii moom boo fi toogee yaa fi bax sa bopp. yaay man amatuma xaalis amatuma dara yaay yaay sama passeport beeg sama portable yaay sama pochette yépp xaw ma fu mu réer ci yoon bi yaay yaay man fu ma jëm mënuma la jot mais dama la guddee jot ma jot la nga ne ma balaa ma wax ak yow il faut nga ñëw ñu jàkkaarloo ba jàmmal mbaa daal wax yoon du moon du waxu téléphone yow ba jàmmal enfin santé woon nga ma mission dox naa ko dama lay rendre compte mais du woon ci téléphone loolu rek la woon mi waa gis naa ko ñëw na jox naa ko ay kayitam mais bas dem ba xaw sama rang xaw na tuuru sax. yaay bas rey na ma. déglu ma xoolal fii liggéeyukaay la bas na sama yaakaar. madame déglul xoolal ñoo bokk koñ. bay ma. xoolal te dinaa fa ñu waxtaan di courage. man lii ma koy waxee dama ko yërëm mais nag dama obligé bàyyi ko xaw ma nag nan la def ba génn ba ñibbi mais metti woon na nag quand même. man tamit du soxor du dara mais il a fallu ko ma def noonu parce que kër gi yow dara umpuloo la ci mbirum kër gi ni mu demee lépp xam nga ko kër gi moomu ma ko mais dama ko bokk ak samay rakk te samay rakk ñoom rek laa am. kon nag du jaadu ma jël bàyyi kër gi si ay loxo jàmbur ñu jël ko di ko pasare loolu kay kenn kon sama yaay sax fay mu nekk du fa mën a tëdd. kay yow kay neel alhamdulilah sa kayitu kër ñëw na del la nga borom ay kayitam je pense que ne loolu moo doon essentiel bi. léegi alhamdulilah rabbil alamin léegi après bu coow li dalee dinaa mën a ñibbi tranquillement mais lenn rek moom mooy sama problème te bëggoon naa nga taxawal ma ci loolu mooy jéem a fexe sama pap nu mu mënee ñëw fii ci kër gi. mën a uuf xale yi quoi parce que ñun tamit ay doom lañu mënuñu am lu dul suñu papa aussi quoi donc nga jéem a fexe rek ñu ñëwaat fii si kër gi ñu jéem a uuf xale yi quoi. non am naa feneen fu may jaar benn problème laa am man duma jàkkaarloo ma wax parce que dafay sentir leneen xam nga depuis problème bi mu amee man daf ma teg bët. très bien comme ça kër gi dinañ ko mën a louer pour 1 an ba pënd bi wuri ba coow li dal ba pare bu coow li dalee nag. ma jël kayitu kër gi miite ko ci samay rakk aussi quoi parce que samay rakk rek laa am tur seen tur nekk ci kër gi comme ça léegi ñoom ñu mën a jël delluwaat seen kër tranquillement léegi bu ñu demee ba jëmmi jamono man dinaa man li ma la wax affaire commerce bi envoyer les conteneurs samay rakk mën a toog liggéey sama papa encadré parce que gannaaw neexul ba neexul aussi tam mais bétum réew neexatul quoi mais dafa metti da ngay dang yaa ngi ci nees bi ñu ngi lay dàq mais neexul nag ngay jël xaalis di ko yónnee ay nit rek ñu koy lekk suñu morom yu bari yu nekk foofu dañu dof ci loolu da ngay gis koo xam day tambaambul ci mbedd mi parce que dañ ko trahir dañu lekk xaalisam da nga fay yàgg da ngay jékk mu yàgg 1 an 2 ans 3 ans après 10 ans lay nekk 20 ans bientôt da ngay jékk mu yàgg rek nga màgget te boo màggetee investir loo dari mais tu es foutu. léegi kay li des mooy sonn nga ci nit ñi sonn nga pour nit ñi pour say mbokk wàccoo nga ak ñoom man nag li tax ma sonn ci yow aussi li ma sa yaay bi ma ñëwee Dakar ba ni fi jàng ba mën fi tekki ci moom laa ma sa wéeru moo doon sama njaatige moo ma dalal lii may def ma ko pour soxor def ma ko pour bëggee def ma ko pour jaxase mbokk dama ko def pour fay bor bi ndax sa yaay bu du woon teg man bi ma ñëwee bu du woon teg moom bi ma ñëwee Dakar ba léegi amaana tey du ma toog fii ba mën a lijjanti li ma digi wala am situation bi ma am donc dama fay bor bi man nag sa mag laa sa lépp laa li ma la mën a wax mooy boo demee léegi fàttalikul sa bopp
jot na bas nga takk soxna nga jéem a uuf sa njaboot dem parce que yàgg ngaa sonn ci nit ñi. grand daal kontaan naa baax ci yow am na nag loo xam ne dama la ko grand gis nga lii xeeb naa ko trop trop ñaa man maa la ko jox avec la main du cœur xeeb naa ko trop. non attention non defal ndànk non doucement. teel ma non defal ndànk ma wax la sànq wax naa la ko ci sama njëlbéen wax sa yaay li mu def ci man bu doon fukk benn sax fayaguma ko bor bi ndax bi ma demee bay mën a tekki ba koy mën a delloo njukkal la ko yàlla moom donc lépp lu ma ko yéene woon yéen laa koy delloo ba mu jeex takk te fekk maa ngi koy mën du ma leen bàyyi du ma leen sàmm lii dafa neex ci xolam man li ma neex li ma doy rek mooy fi ma sa yaay teg nga ma fukk raw parce que def nga ma mag ani bon ni dafa dànk rek man dama fas ne fekk xool nga lii symboliquement bàyyil ma denc ko ma jël ko li ci kanam mooy dàq man soo góorgóorloo rek ma kontaan parce que sas bi dafa diis li tegu sa kaw dafa diis jërëjëf incha allah yàlla na yàlla may. amiin mais mënoon nga toog tuuti xaar ñoom. waaw non nuyul ma leen parce que après dinaa fi ñëw yow kañ ngay dellu. waaw mais si temps yi rek comme que lépp kii na moom léegi. léegi mën naa dellu. man dinaa ñëw dinañ ko surtout nga baal ma gunge bi nag quoi. comme que ñëpp yaakaaroon nañu dem na. cat dafa gaaw bu ma génnee rek nañ ma teg ba. nga dëgg rek Dakar day kaay ma jox la. salaamaaleykum. nijaay yegsil. maaleykum salaam. dama doon dem taseeg moom di. waaw tonton. sa jarbaat. tonton. na nga def. maa ngi fi rek. baarikalla. tonton am na xanaa saa waa ji day nelaw. anu bas. bisimilah tonton. bisimilah day nelaw de. waaye tonton gëj nañ la gis. maa ngi nii rek tës yi rek. ci yitte yi kay. waa anu bas. bas nag nekku fi. ci fu mu dem. bas temps yi nag moom daf fi nekk. ba nga temps yi mbaa de kon li may dégg dafa nar a nekk dëgg. ci looy dégg nijaay. man de dégg naa ne bas dem na. ci nit ñi ñoo gaaw. waaye nijaay nag loolu bu ko def benn problème ñu bëri. loolu la ñu yaakaar. waaye bas bu soobee yàlla fu mu nekk yow du la ëmb ndax yow yaa nijaay. demul fenn dafa fu mu làqatu rek ndax coow léeg problème yi. loolu sax moo gën. loolu sax moo gën. waaw làqatu ba coow li dal mu soo jóg. moom kañ lay ñëw. moom nag du ñëw. foofu lay jaaree après dem. moom foofu lay jaaree dem. waaw foofu lay jaaree nijaay. wax yee tax wax yi dafa bañ trop si bas. parce que wax ma waaye bas sañ naa jaar noonu dem batale ma ak yéen a. kañ nijaay batale na la. waaw gis nga de li ma la doon wax de ku liggéey añ. dëgg la. te bas ndeyam daa liggéey ci kër gi. loolu de dëgg la moom. boo koy fexeel ko lu baax boo ko fexeel safaan ma te mu wëlbatu ko sa kaw. dëgg la. yéen nag la ma ne moon ngeen jóg ngeen góorgóorlu gis ngeen fi ngeen nekk waaw lii nag du dara téeñ la rek añ bi ñëwagul bu soobee yàlla mbirum kër googu danaa ko dox ba mu leer nañ sa baay xam na ma. incha allah. sa baay xam na yéen xam ngeen ne maa toj yax bi rajax gis nga nag nijaay li nga wax lépp dëgg la waaye neexul ba neexul. dëgg la sax nag ni ñun fii ñu nekk nii. lii ku ñu ko waxoon duñ ko gëm mosama nag lii ñëw ci kanam. waaye dangaa war a xam ni yaay sunu nijaay kenn werantewul loolu. ndax gannaaw bu suñu yaay génnee àdduna ba tey yaa ngi ñuy toppatoo. dëgg di nekk ci ñun guddeeg bëccëg suba ngoon. waaye nag yaa ngi sa kër yaa ak sa njaboot. dëgg la ñun dong ñoo fi nekk ne fi tot gisuñu yaay gisuñu papa gisuñu kenn te buñ sañoon nag suñu papa ñëw fii suñu wet toog fi bu ñu gëstoo gis ko. bu ñu jooyee mën ñu fompal suñu rongoñ. yow nag da nga wolmati ko te da ngaa yàgg wolmati te wax juree ji da nga koy ba wax juree rek ngay wax. nijaay wax dëgg yàlla li amee wax dëgg la ndax nag nijaay kër gi tamit amul chance bu fekkente ni ñun du ca kër du lenn ñu toog fi ñun dong. te sam papa wax dëgg yàlla lu mu mënti mel moo ñu jur. wax dëgg yàlla te tamit nopp amul ku beer dégg naa jabaram jële ak waa këram. mbugal mu dul mbugalu jinne ñu ngi koy teg ci kawam te sunu papa la neexuñu. waaw bu leen neexul loolu leen ci ma. nijaay. du ci yéen seen bàyyi saa cim ndënd te amul fu mu ko tëgg loolu rek ko dal man nag sax dégg naa
grand place ma ngay wër na maa ko taxaleek ay doomam ba ma ngi may tëkku waaye xaw ma kañ la xaw ma fan bis bu ñu tasee ay lay la waa loolu yëpp daal mën naa ñàkk loolu yëpp mën na ñàkk mën na bañ a am yow dima xam nga loolu man damay dem loolu sax nag moo waroon tax sax na ngeen bàyyi noonu nag nijaay. wax dëgg yàlla jox ma yóbbante bi man damay dem nijaay batalewul ak ñun de ku ma batale tonton Tafa la batalee. Tafa waaw Tafa xanaa xamul ne Tafa day bind waaw bu Tafa dee bind nag nijaay waa mbaadu juróom-benn fukki junni la ma nar a fay nijaay na sa xel dal nu may dale ndax nag gis nga Tafa day loolu bu ko xalaatati sax juróom-benn fukki junni bu ko xalaatati sax te nag nijaay li ci xamul. bas daggal na la salaire. salaire. damaa déggul de waaw nga ne daf maa daggal salaire chaque fin du mois nga jëli ko ci tonton Tafa. bu ci am benn xel ñaar ndax Tafa moom bu soobee yàlla bu ciy jot nga ciy jot